Mbok talibé yi gannaaw araf alif bi nak ñu tabbi ci araf baawun muy leçon numéro 3 di sakku baye ko xel bu baaxa baaxa ba xamni leçon yi ni ñu ko jappé rek araf bu ñu genn rek wax leppam dañi dal benen araf kon nak bindu tay bi ci araf baawun la ñu tewlu ko bu baaxa baaxa ba araf baawun ni ñu ko défé won ci araf bi ñu genn araf bi moy ñew wax la bopam man may araf baawun bat bi ngay deg ci wote yep ciosan bi manam radical bi moy be moy liñuy deg ci wotem yep amna fukki wote yu may wuyo te moy ñent wote yu woyef yi ñett wote yu degeer yi ñett wote yu gudd yi te jangale won nañ ko ci masque yi kon ñu tewlu ko bu baaxa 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 baax ci arafu baun bi kon nak wote yu woyef yi muy voyelle simple muy ba bi bu abbu wote yu woyef yi muy masque yat bi bu nekké ci kaw muy ba masque yat bi bu nekké ci souf muy bi masque lonko bi muy bu masque neeg bi muy abbu ba bi bu abbu ba bi bu abbu kon ñu dem ci wote yu degeer yi muy masque yi ni ñarté ban bin bun masque yat ci kaw buñ ko ñarté muy ban masque yat ci suuf buñ ko ñarté muy bin masque long buñ ko ñarté muy bun ban bin bun ñu delu ci kaw wote yu woyef yi ba bi bu abbu wote yu degeer yi ban bin bun ba bi bu abbu ban bin bun ñu dem ci wote yu gudd yi ba bi bu masque yet ci kaw buñ guddale alif muy ba masque yet ci suuf buñ guddale yaawun muy bi masque lonku buñ guddale waawun muy bu ba bi bu ñu def teunk nak ci fukki wote yep muy ba bi bu abbu ban bin bun ba bi bu ba bi bu abbu ban bin bun ba bi bu kon yi ñoy fukki wote yi kon nak nañ ko xol bu baax xamé bu ci nek nin lay wowe mo xam ci wote yu woyef yi mo xam ci wote yu degeer yi mo xam ci wote yu gudd yi wa yi masque yi lañ koy defé moy ñent yu ñëk yi ñett yi top wa yi ay araf lañ koy guddalé te yoy jangon nañ ko kon ñu xol ko bu baax ba xamé ko kon nak ñu fassiyene tabbi ci niñ koy bindé ndax araf bi boko xamé xam niñ koy wowe yi manam xam niñ koy bindé xétu bindin yi am rek danaka pek ngoko niñ may bindé nak amna wouté suma béro manam su isélewo ni lañ may bindé nga xamni yax gi mom lepp day ñew mat seuk moy su béro ni moy niñ ko baxé xamé wayé suma andé ak ay araf yu may takalol dina am lu ci soppiku ndax ku bolé faaw nga am lo bayyi sa bop motam mune budé tambali bat ni lañ may bindé ni rek bo xolé ci kaw bi mbéro waye budé da tambali bat ni rek lañuy def def tombe bi li ci dess ma bayyi ko araf bi may takalol
bu dee daa beru mbind mi day mat sëkk, waaye bu dee tàmbali baat nii rek la ñuy def. Li ci des nag mu bàyyi koog araf bi muy taqaloon. Ndax mooy ni wolof di wax, ku bëgg boole faw nga am loo bàyyi ci sa bopp. Kon tàmbali baat nii rek lañ koy binde. Te bindinam wii mën naa jël xeeti masque yépp. Xeetu bindin bi nag la ñuy jàngale. Yaa gis ne la ca kaw bu beroo, waaye bu dee daa tàmbali baat lii kase la, ñu jàpp ko bu baax a baax. Waaye kon it su dee digg baat ba ca la ne, maam tàmbaliwul baat ba nekk ca digg baat ba, wala ñaari araf seq ko, moom lañ tënk ci français milieu ou entre deux lettres, nii lañ may binde. Li ci des ma bàyyi koog araf yi may taqalool ay araf. Xam nga bu dee tàmbali baat moom mooy tàmbali ci benn côté bi rek, bii moo koy tàmbali bi ci des mooy bi muy taqalool. Waaye bu nekkee ci digg baat nag daanaka ñaari côté yi yépp bu si ne rek day am bu mu taqalool. Moo waral bu dee digg baat daanaka nii rek lañ koy binde. Da ngay mel ne boo tàmbalee fu ci ne nga bàyyi fa lool la ngal loo xam ne moo lay taqaleeg sa moroomu baat. Bu dee digg baat nii rek lañ koy binde. Li ci des mu bàyyi koog araf yi muy taqaloon. Te taqaloo yi faaw nu bàyyi ko xel, ndax bu doon ab téere la wala ab bataaxal duñ bind par araf di leen ber, waaye par baat la ñuy bind. Baat bu ne ay araf lay def. Kon araf bu si ne faaw nu xàmmee la bu baax nooy ñëwee ci tàmbali baat, nooy ñëwee ci diggu baat, ak nooy ñëwee ci jeexalu baat. Ndax bu dee ci téere yeeg bataaxal yi moom par baat la ñuy bind, te baat bu ne ay araf lay doon. Kon baawun gii nu jël, bu fekkee ci digg baat la ne nii rek lañ koy binde, mooy nii mu mel. Mel na lu ndaw lii mooy taxaw, li ci des bu si ne côté bu ne am lonk boo xam ni mooy taqaloog araf yi koy seq. Tomb bi ci loola lonk boobu jub ca kaw, ci suufam la tomb bi di ne. Li ci des nag mooy yu wàcci ngir fi muy taqalool. Loolu nañ ko xam bu baax, bu dee digg baat nii lañ koy binde. Kon loolu mat naa ràññee bu baax, nii lañ koy bindee ci digg baat yi. Waaye nag ci exemple yi dinañ ko yaatal ba mu yaatu lool, nga xam ni farij ji lu jàppandi la. Ndax léeg-léeg boo xoolee téere, bu fekkee taxul nga jàpp bu baax araf yi ni ñuy ñëwee ci digg baat ak yooyu, mooy waral nga jàpp ni arab yi lu jafe la, waaye lu jàppandee jàppandi la. Te incha allah dinañ ko ànd ba mu gën a jàppandi. Kon digg baat nii lañ koy bindee. Baawun bu dee digg baat nii kase, maam lii jug ci kaw ci suufam la tomb bi di ne. Li ci des mu bàyyi ci buum goo xam ni mel ne moo koy taqaleeg araf yi, muy bàyyi ci ndeyjoor gi, bàyyi si càmmoñ gi. Lii mooy buñ koy taqalee bu nekkee ci digg baat ñaari araf seq ko, nii rek lañuy bind. Waaye nag su dee jeexalu baat ci lañ koy andi, moom it day mel ne da ngay bind araf bi ba lépp mat, waaye nga jël buum gi taqale ko ci wet gi nga xam ni ci la araf yi taqaloo. Kon mujjantalu baat ma à la fin d'un mot, maanaam baawun gi nii lañ koy andee, mooy da ngay bind araf yi daanaka ba mat. Bu ko defee nga bàyyi si buum gi nga xam ni daanaka buum gi moom ci mooy li koy lëkkale rek ak araf bi. Ndax xam nga bu dee day jeexal baat bi, kon baat bi du amaat araf buy ñëwaat. Moo waral araf bi day taqaloog moom. Bu dee jeexalu baat nag day mat sëkk araf bi, da nga koy bind ba mat nga génne buum gi koy lëkkale ak araf bi muy taqaloon. Comme nii lay wër ni araf yi ci ndey jooram lañuy féetewaat, moom mu mujjee baat bi nekk ci côté càmmoñ gi, moo waral côté bee benn buum génnu sa. Kon daanaka nii lañ koy bindee. Te ñu jàpp ko bu baax a baax, ndax tëgginu bindin wi mboolem araf yoo xam ni yax ga nii la mel, daanaka même tëggin wi la. Kon nag ñu jàpp ko ci baawun gi bu baax a baax, dinañu yombalal yi ci des. Waaye nag lii buñ ko jàppee lu jafe, kon dañuy def ay misaal, maanaam ay exemple yoo xam ni day tax ñu gën a comprendre baat yi, buñ ko andee ci tàmbalik baat, buñ ko andee ci digg baat ak jeexalu baat, mooy ci arafu baawun bi. Kon ñu def ci ay misaal yoo xam ne dina tax mu gën a jàppandi. Kon laata misaal yooyu ñu tënkal la ko. Suma beroo nii lañ may binde, sumay tàmbali baat nii lañ may binde, sumay nekk ci digg baat nii lañ may binde,
sumay jéxal baat ni lañ may bindé kon nak ñu japp ko li bu baaxa baaxa baax bu ko défé dina yombal misal yi ni jël kon misal moy exemple bo xol ñent wote yi woyef yépp muy ba bi bu abbu légui buñ ko takalé muy ba bi bu abbu légui ya gis niñ ko takalé ci ndey jor gi ni def ko benn baat muy ba bi bu abbu ba bi bu abbu ngir ñu wala niñ ko takalé dañu jël ba bi kon moy tambali bu ñëkk bi mo wara li rek lañuy bind tégaat ci bi bi nga xamni mom ñaari araf ñoko sekk kon ci digg araf lay né kon ni lay doon waye buubi tamit ñaari araf it ñoko sekkat kon momit ni rek lay nekk abbu bi nak mo ne ci jéxal bi bo xolé tambali baat digg baat digg baat jéxalu baat muy ñenti wote yépp niñ ko défé bab bi bu abbu égal bab yi ci tambali baat bi kassé la bu ci né nak dang koy xol ci niñ ko takalé feulé ba bi bi ci digg baat ci digg araf bi la né bu bi ci digg araf la né ndax ñaari araf ñoko sékk abbu bi moko jéxal gisoon ni ñu ko béré ben takalé bi day melé nga jék sayo rek kébélé won len kon yoyu ñu bayé ko xel bu baaxa baax ci misal bi di lañu jangal baat yi nan lañ koy takalé ni ñu ko béré nak dañ lay jangal waye bu doon ab téré wala bataxal ni rek lañ koy andé kon ñu bayé ko xel bu baaxa baax xam arafu baawun bi buy tambali baat liñuy andi buy ne ci digg baat liñuy andi ak buy nekk ci jéxalu baat ndax ci téré yi ak bataxal yi mom yoy rek nga ciy gis ndax téré yi duñ bind par araf waye par baat la baat bu ne ay araf lay doon kon ñu bayiko xel ci misal bi ñu demat ci benen misal wa di wax misal bi bo xol ci araf yu guddii la lay wan niñ ko takalé li waralon ñu bindé ko ni ba moy dañu jël tambali wat gi takalé ko ak alif alif bi koy xëc ci dañ ko koy takalé nga xamni dañu jël bagi tambali ko ak alif gi nga xamni moy bindin bi nga xamni alif gi nga xamni yat bi rek lay doon légi ñu takalé ko mo waral sank ñu bind ba bo xol bi tamit dañu jël tambali gi muy bigi mo tambali baat bi ak yaawun gi koy xëc ci ñu takalé len mo waral ñu bindé ko ni bi momit tambali baat la bo xol bu momit baagu tambali baat la takalok waawun gi koy xëcci mo waral bu ndax niñ ko andé sank dañoy ñëw rek def ba bi bu waye ci misal bi ñu leen ni won li waral ñu bindé ko nonu maam takalé baat bi motax ñu bindé ko nonu wa batay benen exemple bi bo xol dañu bindu bu ba bu ba bu ba moy baagu tambali takalo waaw gi koy xecci ak it baawun gunu ber muy bu ba xolo binu ber bin ejalé mom bind bi day mat seuk be li tax matut ñu bindé ko ni da tambali li ci dess takalo waaw gi muy bu ba bu lol jalle muy ba ba moy bagi ñu xecce ko alif takalé len bagi ci dessit ñu ber ko bind bi day mat bi ci dess muy ba bu bi nga xamne di nga gis bagu tambali gis baawun bu ne ci digg bi gis baawun bu mujju muy ba bu bi bagi mo tambali bugi moy ne ci digg bi bigi moy araf bu mujju bi ci dess muy bu bi ba bi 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 nga xamne boko xole di ngi ci jangat takale yi te yi boko tamé rek danaka ci téré yek bataxali ni rek la ci ñëwé kon ñu saytu ko bu baaxa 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 baax xol leen bu baaxa baaxa baax xamni kon légui ñu xamni takalé yi tamit lu jappandi la bu ba baba babu bi bu bi babi bibi kon ñu xol ko bu baaxa baaxa baax kon nak danaka mën nañu jublu ci saytu exercice xol ndax njang mi ngi koy bayyi xel mi ngi yokam deet waaw saytu bi moy takalel baat yi bok bo xol ci arab bind nan bu bin babu bi bu ba bi legi nak yow yaay xol yoya ana bal la ci tollol ci bindum tubab bi
nga takale len nga pose defal ko sa bop bu sine nga ni fi la wara ne après nak di lan la andil image bi nga xamni moy correction bi wa wa ibra wa Wow, wow, wow. Oh, you brava. No, no.